asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis surtout vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag day ñëw ci live OBS 24 heures sur 24 waaw comme ni ma leen ko waxoon newoon naa leen bu système bi ñu ngi koy testé stableul mais bu demee ba stable dinañ ci ñëw def ci vidéo. xam nga doon nañ utiliser bu Amazon AVS bi mais boobu dafay dagg sax du dem 24 heures te daggul voilà léegi nag ñu dem wëri serveur boo xamante ni da ngay fay abonnement boo fay abonnement pour nga mën am stabilité pour mu normal ngay mën a def bi ñu demee uti serveur am dañ ci fay serveur bi après ñu ngi ko luy après ay 10 000 mais dinañ ñëw wan leen ko léegi biñ ci commencé def direct bi normal benn yoon kese la fa dagg te boobu serveur bi dañ doon def mise à jour waaw loolu la dagg jeex na à part loolu daggul. après même gis nga bi ñuy dugal Sadio Mané lañ dugaloon après ñëw nañ fi changé ko def ko ay vidéo ba démb pour ki démb laa ñëw dugal vidéo bi appel à l'action la léegi nag dinañ leen wax bu vidéo bi jeex naa leen expliquer ba ñu leen wanee principe bi ñu koy defee pare dinañ leen wax direct bi li tam am solo lan mooy nekk njëriñ yi nga xamante ni mën na ko indil canal YouTube incha allahu rabbi léegi boo bëggee def direct 24 heures sur 24 xam nga direct bi du daw nag ci sa ordinateur ci maanaam benn ordinateur ngay ut muy serveur boo xam dafay nekk ci internet yow fa ngay defee lépp soo paree nag nga déconnecté wu foofu léegi jeex na ordinateur boobu day nekk moom ci biir internet bi continuer di def liggéey bi ce qui fait que yow sa ordinateur bi nga yor di liggéey moom nekkul mooy def liggéey bu la nee nga fay ko nga déconnecté wu mun nga toog weer doo dugg ci internet te direct bi day continuer daw ci sa canal YouTube parce que ordinateur bi nga ko defee nekkul ci sa ordinateur fixe mais ordinateur boo loué ci biir internet la waaw loolu mooy idée bi léegi li ngay njëkk a def boo bëggee def live bi da ngay dem loué ji serveur ba pare boo loué serveur après nga ñëw nag créer vidéo bi après nga dem ubbi serveur bi nag lancer OBS bi paramétrer ko après dugal sa vidéo normal daal di koy paramétrer ci sa canal YouTube mu commencé daw moo tax dañuy dem walla serveur bi nga xam ne ñun fa lañ loué li nga xamante ni mooy ordinateur. voilà moo nekk nii léegi boo xoolee. serveur bi moo nekk nii boo xoolee mi ngi tudd rdpwindows.com voilà rdp windows mooy turu site bi voilà boo koy tàpp ci internet da ngay tàppe rdpwindows.com dina la rediriger ci site bi nag bu la fi rediriger gis nga am na nga possibilité ñaari langue mën ko def anglais par défaut anglais la mais mën nga ko def itam espagnol voilà parce que ñi ko moom dafa mel ne espagnol lañ léegi boo xoolee defal nañu fi streaming RDP waaw defal nañ yeneen option wu serveur mais bii moo ñu ci intérêt streaming voilà streaming bi moo ñu intéresse bu ñu wàccee tuuti ci suuf mu defal ñu plan yi benn bu nekk li muy jar defal nañu façon ordinateur yi ñu yor mais ordinateur streaming yi bii moo ci gën a yomb moom lañ defal fii bu ñu ko cliquer après dem pour xool dinañu yóbbu ci yeneen option yi mais bii ñun bii lañ loué ñu ngi ko loué $17,23 à peu près ay 9 000 yu manqué tuuti la boo ko daal arrondiré mën nañ ko def daal 10 000 francs parce que comme dollar dafay yéeg di wàcc mën nañ ko def 10 000 francs ngay fay par weer pour louer ordinateur bi chaque weer da ngay fay 10 000 léegi ordinateur bi gis nga boo xoolee Intel Core 17 la 300 giga la disque dur 16 giga RAM la gis nga c'est 1 giga la pour doole connexion internet bi gis nga Windows 8 moom lañ ci installé ak OBS administrateur bi joxuñu la accès nga mën a modifier données yi nekk ci ordinateur bi ak duñ ko paramétrer parce que joxuñu la accès administrateur mais am na yeneen option yoo xam ne dinañ ko gis après moom dina la jox accès nga nekk 100% administrateur def loola neex ci ordinateur bi mais li ngay fay mooy gën a bëri voilà gis nga ordinateur bi dañ ko programmer li si pour streaming moo tax ñu def ko voilà léegi nga ñëw nga cliquer fii si plan voilà nga xool yan option la lay jox après voilà mu ngi ni ñetti plan la def pour streaming bis gën a yomb moo nekk ni ñun moom lañ jël mooy bi ñu la wax voilà mais gis nga doo nekk administrateur te tamit benn live nga mën a defandoo waaw mënoo def live yu bëri ci ordinateur bi benn la lay permettre nga def ko moo tax mooy am stabilité normal doom benn jafe-jafe moo tax 17 euros lañ lay fayeeku léegi nag soo bëggee utiliser ordinateur mais bëgg a defandoo live yu bëri ci canal YouTube yu bëri wala nga bëgg a def live en même temps Facebook YouTube et cetera mun nga jël option bi nga xam ni à peu près ay 30 et quelques mille la waaw muy $65
option bi gis nga disque dur bi di nga 2000 giga la muy 2 tera gis nga Windows 8 la ak OBS gis nga fii mooy seen différence yi nga bii no admin la defal yi nga bii full admin ordinateur bi comme da ngay mel ko yor sa ordinateur bureau nii rek ñoo yem full admin la defal la tamit ci suuf multi stream voilà mun nga def streaming yu bari yu bokkul waaw fii only benn kese la defal voilà léegi nag bii lañ choisir parce que ñun comme suñu benn canal YouTube rek lañ bëgg a def streaming kon plan bi kese doy na voilà bu dee koo xam nag comme télévision la yor day def streaming yu bari ci ay plateformes yu bari yu bokkul ak yooyu mën nañ utiliser bii mais ñun bii la ñuy utiliser léegi nga nan ngay def nga ñëw cliquer fii select voilà boo cliquer page bi fii la lay indil gis nga defal na la 17h23 fii ngay cliquer pour continuer bala ngay cliquer fii pour continuer nag ñëwal fii nga bind sa nom d'utilisateur bi nga bëgg a utiliser par exemple su doon man nom utilisateur ma bëgg a utiliser par exemple Pape Mor Lo laa bëgg a def sama nom utilisateur bi ngay def na nekk loo xam nag lu yomb nga jàpp ko la après nga ñëw fii nga def continuer nga cliquer soo cliquer continuer gis nga mu defal la nga cliquer check out ba léegi pour nga continuer dem fay nga cliquer soo ñëwee fii ngay demande fii nga leen ngi dinga sa information yi ngay remplir pour facture bi fii ci kaw ngay ñëw nga def sa tur fii nga def sa sant fii nga def sa email adresse email bi nga xam ni ci nga bëgg ñu envoyer la information connexion yi voilà parce que dañ la koy envoyer par email bu ci juum nag nga def sa email fii nga dugal sa numéro téléphone nga cliquer fii ci drapeau bi dina la indil liste pays comme par exemple ñu cliquer ko nga xool gis nga choisir ba egg Sénégal voilà mën nañu ko won benn yoon rek voilà mi ngi nii Sénégal nga dugal nag sa numéro téléphone Sénégal fii optionnel la nga def sa bu dee sa entreprise wala dara mais comme yore entreprise mun nga def sa turu canal YouTube fii voilà fii nga def ligne adresse nga def sa moitié adresse fii ligne adresse 1 ligne adresse 2 nga complété ko fii ville bi nga nekk fa nga dëkk bu doon fii ma def Dakar voilà fii programme fii espace bi dañ ko sélectionné pour dëkk yi nga xam ne après ville bi day am ay détails comme ay États-Unis ak yooyu voilà mais yow boo defee fii Dakar rek bii mën nga ko sauté fii nga ñëw nga tàppe sa code postal fii nga ñëw nga cliquer nga choisir pays bi nga cliquer nii comme cliquer nañ ñu dem choisir Sénégal voilà cliquer nga choisir pays da ngay cliquer nag liste bu ubbeeku nga choisir pays léegi boo ñëwee fii nga cliquer Google fii ci suuf nga choisir sa mot de passe nga cliquer fii tàppe sa mot de passe bi nga bëgg a utiliser nag bul fàtte voilà mot de passe bi na nekk loo xam ne da nga koy jàpp de bu ma gisoo maa ngi tàppe sama compte bi ma fi am gis nga Pape Mor Lo 2020 laa utiliser bi ma koy bi si comme email daal def mot de passe nga da ko crypté mais mot de passe bi ngay dugal na nekk loo xam da nga koy jàpp day yomb si yow pour nga fàtte mën nga dugal sa mot de passe bi ngay utiliser si sa YouTube voilà exemple pour doo ko fàtte voilà ak même email bi bu ko defee day yomb si yow nga ñëw fii nga confirmer mot de passe bi voilà après léegi dina la def wala nga générer fii mot de passe voilà ñaari mën nga dugal sa mot de passe fii confirmer ko fii su fekkee xamoo bu mot de passe boo war a dugal nga cliquer fii mu générer la mot de passe automatique exemple nga cliquer fii gis nga mu générer la mot de passe nga copier mot de passe bi dugal ko mot de passe boobu sécurité lay nekk moo tax mu defaral la ko quoi mais mot de passe yi day compliqué boo ko jàppalul nga bind ko fenn mën nga ko fàtte li gën mooy nga dugalal sa bopp sa mot de passe léegi mun la nan nga bëgg a fayee ci boo wàccee ci suuf gis nga par défaut PayPal la lay defaral voilà mais mun nga ko bàyyi PayPal parce que PayPal da lay jox option nga mën a utiliser sa compte PayPal pour fay wala nga utiliser carte li nga xam ne mooy crédit voilà léegi bi ma defee PayPal léegi lan ngay def nga ñëw fii nga coché contrat bi ne d'accord nga si après nga def complete order boo ko defee après dina la yóbbu ci page paiement bi demul parce que nga defal information yi moom nga deful nii mooy ni nga xam ne noonu la ñuy abonné boo abonné pare nag après ba nga fay mu traité paiement bi jàll dina la def félicitation paiement bi jàll na léegi sa information connexion yi envoyé nañ la ko ci sa email nga dem sa email nga récupérer ko nga connecté wu soo ko récupérer nag léegi soo connecté woo ci compte mel ni ngay dugg voilà gis nga defal nañu fii benn service lañ fi am voilà compte mel ni ngay dugg léegi boo duggee compte mel nii nag xam nga am nga fi compte streaming normal léegi dina la générer information connexion yi nag léegi dina la ko envoyer ci sa boîte email
léegi di nga xam léegi nom d'utilisateur bi ngay utiliser pour connecté wu ci serveur ba ak lii nga xamante ni moom mooy mot de passe bu mu la defaral pour nga connecté wu ci serveur bi voilà loolu dina la ko defaral. léegi fii am na détail bu ñu la fi bëgg wax bu cliquer fii ticket cliquer knowledge xaaral ñu ñëw fii article Windows 10 voilà. léegi fii dafa am tuuti affaire bu fi am ci Windows 10 parce que ñoom bañ ko doon defar Windows 10 amagul Windows 10 ñëw après am problème bu ci am léegi nag moom lañ lay defal fii ne la bu fekkee da ngay utiliser Windows 10 moom ngay utiliser ci ordinateur bi nga yor pour connecté wu ci serveur bi au lieu ngay dugal mu demander la sa nom d'utilisateur au lieu ngay dugal sa nom d'utilisateur kese ak sa mot de passe yokk ci local account bar soo ko def sa nom d'utilisateur par exemple daal lii ngay copier ba copier voilà nii exemple voilà nga copier ko comme nii coller ko soo ko coller username bi ngay dindi su doon sama nom utilisateur daa nekk Pape Mor Lo par exemple Pape Mor Lo laa fi yokk léegi su may connecté wu su ma demandé nom d'utilisateur lii laay copier yëpp mooy sama nom d'utilisateur dootu nekk Pape Mor Lo kese mais local account bi da ciy bokk voilà loolu lañ def fii loolu lañ préciser fii ñi nga xam dañuy utiliser Windows 10 voilà ñu yokk ci seen nom utilisateur local account bar soo ko def utiliser seen nom d'utilisateur voilà ñu xam ko. léegi nag boo ko defee pare léegi ba am nga sa nom d'utilisateur am nga sa mot de passe parce que jënd nga programme bi léegi nan ngay def pour connecté wu ci waaw mën nañu ko tëj fi mu nekk nii parce que pare nañ ci loolu voilà. fii tam ñëwaguñ fi voilà léegi nan nga def pour connecté wu ci yomb na ordinateur bu nekk am na système bu mu la jox pour nga connecté wu à distance boo cliquer fii ci Windows bi yaa ngi yor Windows 10 comme man. boo yorul Windows 10 tamit nga dem rek ci accessoire yi mu ngi nii accessoire Windows yi soo cliquer fi nga ñëw accessoire Windows boo xoolee defal na la fii programme bii nga xam ne par défaut la connexion bureau à distance bi moom ngay cliquer soo ko cliquer ji nga ubbeeku na léegi Windows DRP bi lii lay soxla léegi ji nga bi mu ñu demandé pour connexion ji nga adresse serveur bi ji nga lii lañ dugal moo ngi nii da lay demandé lien bi nga xam ne moom nga war a dugal pour mën dem ci serveur bi par défaut bii la DRP di jox streaming 6 point rdp windows point com voilà moom lañ dugal voilà gis nga nom d'utilisateur ji nga moom comme li ma la woon sànq ji nga local account ji nga Pape Mor Lo 1 mooy sama nom d'utilisateur voilà léegi après boo defee connexion mu demandé la nga dugal sa mot de passe noonu la ñuy ko demandé ñu connecté wu information yaa koy dugal bii dafa ñëw par défaut parce que dama ko def ba pare moo tax mu détecté ko voilà gis nga léegi damay demander mot de passe léegi lan laay def damay dem jëli sama mot de passe waaw partie bi nag dama koy dagg pour nga bañ ko gis voilà gis nga collé naa sama mot de passe waaw ma def mu mémoriser ko la def ok léegi mi ngi wër ordinateur boobu nekk en ligne pour jéem ci connecté wu voilà léegi connecté wu na ci ordinateur bi nga xam ne moo nekk en ligne xam ma réduire ko OBS bi léegi ordinateur moo nekk nii parce que vidéo yi bii daw ñaar yi ñoo nekk nii maa ko si dugal voilà léegi lii nga xamante ne moo feeñ fii lu zone lii ci biir ordinateur bi baneen ordinateur la bu ubbeeku sama ordinateur voilà boo xoolee gis nga yi ci waraam yépp ñu ngi ci voilà gis nga nii xam wàccee ko tuuti nga gis voilà gis nga mi ngi nii Windows 8 la moo ci nekk lañ programmé ñoom gis nga yépp li ci war a nekk yépp mi ngi ci boo xoolee gis nga li ci war a nekk soo demee internet su ma ko defee nii zoom mu gën a ngand waaw mu ko defee mu fees sama écran full screen gis nga moo ngi nekk nii voilà léegi ordinateur bi may utilise du sama ordinateur bi nekk ci internet la ordinateur bi mun nga ci ñëw nga wër ci par exemple Pape Mor Lo gis nga mu yóbbu ci ay Facebook yooyu voilà LinkedIn Pinterest waaw YouTube moom ci intéressé Pape Mor Lo voilà gis nga ubbi naa sama canal ci internet voilà gis nga sa YouTube day ubbeeku fii li nga xam ne mooy normal voilà gis nga mais comme loolu taxuñu jóg léegi ñu tëj ko nga xool voilà léegi gis nga mu ngi nii YouTube bi voilà tëj nañ ko léegi ñu ubbiwaat OBS loolu pour expliquer woon rek la voilà
léegi OBS gis nga moo ngi nii xam nga léegi abonné nañ ci suñu DRP léegi connecté nañ ko normal ubbi nañ suñu OBS léegi la mooñ dese defar suñu vidéo bi nga xamante ni moom la ñu war a dugal def ko direct voilà OBS nag ni nga koy configurer boo ko bee ni nga koy paramétrer sur YouTube loolu defoon nañ ci ay vidéo voilà moo ko seetaan nga ko je crois léegi bii nag li ñuy def rek mooy won la direct bi ni ngay def ba mu nekk 24 heures sur 24 vidéo yi ñu ciy def ak ni nga koy defee yooyu wane woon nañ ko voilà boo xoolee vidéo bi ci kaw mooy daw vidéo bi ci kaw mooy daw moom moo nekk vidéo bii voilà boo xaar ñu réduire tuuti nan lañ ko si defee fii lañ ñëw télécharger ko jël ko fii dugal ko voilà fii lañ ko ñëw jël dugal ko mu jeex bi ñu dugal vidéo Sadio Mané gis nga moo nekk nii da nga koy copier bu sa fii suñu ordinateur la si sa ordinateur ngay ñëw nga def copier boo defee copier nga ñëw ci ordinateur window bi nga xam ne mooy DRP bi nga teg ci fii ci bureau bi nga def paste muy coller nga def paste après nga xaar gis nga da koy jëlee ci sa ordinateur bi normal fixe yóbbu ko ci sa ordinateur bi nekk internet gis nga procédure bu demee ba fees mu jeex cela mi ngi dépendre ci guddaayu vidéo bi voilà noonu ko si dugale mais mën nañ ko tëj comme am nañ ko fa pare dañ la doomal rek boo ko bëggee def voilà léegi nag vidéo bi nga xam ne moom lañ doon télécharger sànq moo nekk nii di daw moo nekk nii ci kaw yii yeneen vidéo yu ñu fi dugaloon la mais ñu arrêté ko direct bi ce qui fait que mën nañ koy changer bu ñu neex loolu rek moo tax mu bëri mais yëpp mën nañ leen supprimer bii ci kaw kese mooy daw parce que boo seetloo yii yëpp gis nga dama ko def baare pour visionnage kenn mënu ko gis ba pare tëj ko ce qui fait que du feeñ son du génn seen image du génn voilà comprendre nga léegi bii nag gis nga moom mooy nekk bi nga xam ne mooy daw voilà boo koy indi c'est très simple bu doon dara newu fi tey nga bëgg indi ni ngay def rek cliquer fii ñëw source média wanoon nañ la ko ci vidéo bu le passé après nga enregistrer ok mu créer source média bees nga parcourir cliquer parcourir dem choisir vidéo bi nga bëgg a def muy daw direct vidéo bi bii la ñu cliquer ko double cliquer ko mu ñëw voilà bu duggee ba nga xam ne léegi mi ngi daw direct ba nga xam ne dugg na léegi ñu double cliquer ko fii mu undeeku waa nii lay mel bu ñëwee fii nga cliquer fii lire en boucle bii da nga koy cocher waaw lire en boucle bu ko fàtte mooy tax vidéo bi même bu nekkee 1 minute muy def non stop muy daw di dawaat di daw di dawaat soo ko cliquer wu lire en boucle vidéo bi 5 minutes la nga dugal ko 5 minutes su dawee 5 minutes jeex vidéo bi day arrêté sa direct bi day ñuul vide dara doot fa am moo tax da ngay def en boucle nga bàyyi ko xel voilà wala image bi statique bu boobaa bu ñuulul tamit image bi bloqué foofu du daw fekk na vidéo ba daa jeex léegi en boucle bi bu ko fàtte de nga ñëw après nga def ok léegi bu ko defee vidéo bi bii matul sax 1 minute ay seconde la mais mooy daw di dawaat di daw di dawaat di daw di dawaat di répéter même action bi lay répéter voilà noonu la mooy ni nga koy defee léegi paramétrage yi nga koy defee ci YouTube bi wanoon nañ la ko léegi nag lan lañ ci bëgg a dolli muy dañuy indi vidéo bi nga xamante ne mooy vidéo Sadio Mané bi am na lu ci nekkoon ñu won la ko mooy média bi ñu defoon xaaral ñu indi ko fii léegi ji nga supprimer ba mu des bu Sadio Mané bi kese la moo fi des voilà léegi ji nga bouton s'abonner bi xam nga deñ na bouton s'abonner maa koy def mën nga ko defaale ca vidéo bi léegi nag li gën mooy vidéo bi soo koy monter ci sa programme montage li nga ci soxla yépp nga def ko ci voilà sinon da ngay obligé comme li ma dal nii léegi moo lay dal maanaam nga indi ay éléments yu bari teg ko fii éléments yi après mën nañ jaxasoo waaw parce que li ma def yëpp mën naa indi éléments yëpp teg ko fii mënoon naa indi photo Sadio Mané kese teg indi fond bi teg jël affaire bi zone yi teg demande fii s'abonner bi teg bind bi yëpp après nag teg ko di ko monter benn par benn ci biir logiciel bi mais loolu gënul li gën mooy yóbbu ko ci logiciel montage defar yëpp yi nga fi mu nekk ni ensemble bi yëpp ngay gis benn vidéo la gis nga moo nekk ni benn élément kese la voilà loolu nag noo koy defee def ci bouton s'abonner beeg yëpp loolu lañ lay won après nag compteur bi nga xam ne mooy moom li may mujjee mooy toujours compteur bi nga xam ni am na ñoo xam ne moom lay comme kayita boobu def ko moom ngay gis mu def ko mu teg fii compteur abonné bi ay abonné yi nekk ci canal YouTube di feeñ fii loolu tamit dinaa la won nuñ koy defee voilà léegi ñu ñëw fii nga xam ne mooy logiciel montage ñu nga fii lañ defaree affaire boo ñëwee logiciel montage bi pour monter vidéo bi nga xam ne moom nga bëgg a def direct comme bu dee da nga bëgg a def comme style bi ñu def comme ci Sadio Mané bi voilà léegi boo xoolee gis nga dañoo ut son bi ñu ngi ko jëlee rek ci li nga xam ne mooy bibliothèque li nga xam ne mooy Filmora 9 la voilà son baa ngi nii Benjamin Thompson waaw Benjamin Thompson la audio bi bu ñëwee fii audio ñëw audio
ñu xool Benjamin Thompson moo nekk nii waaw bii audio bi rek lañ jël gis nga par défaut audio bi njëkk bi dañoo déglu yi bi ci bi ñu jàpp moo gën a neex rek ñu dugal ko moo nekk nii buñ ko playé nga dégg voilà mooy Sadio Mané buy daw direct musique boobu di way ci suuf voilà dégg loolu mooy musique bi ci suuf voilà mooy musique bi ci suuf léegi lu bulal yi mooy lu bulal yi feeñ fond la rek fond bu ñu fi teg ab image bu ñu fi teg la bu bula voilà jeex na changer couleur bi yaa koy sax mën na ñuul mën na verte mën na mel nu la neex voilà gis nga image bu ñu fi teg mu bula la bii topp si ñu tege si kaw mooy bouton s'abonner bi mooy abonné bii tege fii voilà moom tam dañoo ñëw ñu teg ko fi directement rek voilà bu ñu ko fi tegee image bu ñu wër ci internet bi la teg ko fi après nga xëcc ba fii ce qui fait que day diire vidéo bi yëpp moo nekk nii gis nga s'abonner léegi bu ñu yéegee tuuti call to action bi lu zone lii mooy lu zone lii nii moom gis nga nii la mel par défaut bi ñu ko wëree ci internet dafa rond lii waaw mais bi ñu ko fi tegee comme rond wee li ñu bëggoon bind du ci xaj parce que dañoo bëggoon bind fii compteur abonné wala s'abonner nangam du fi xaj da dafa rond ñu taawi ko rek loolu la gis nga dañ ko jël taawi ko ñu nga buñ ko xëccee nii mu wàññeeku voilà yaa ngi gis nii gis nga suñu yëkkatee fii yëkkati fii mu jëlaat forme normale bu rond bi mu yoroon waaw dañ ko def nii pour mu normal voilà xaar ñu ko ni meloon voilà noonu la meloon léegi la moo si tege muy photo Sadio Mané tam PNG la GIF la boo xam ni PNG la en même temps nekk GIF boo xam ni Sadio Mané dafa ciy bougé internet lañ ko tàppe rek GIF Sadio Mané image GIF ñu gis yu bëri ñu jël bii neex ñu jël ko bi ñu ko jëlee teg ko moom tamit comme GIF moom mënoo ko xëcc comme ni ngay xëccee image parce que du JPEG du PNG direct mënoo ko xëcc ni GIF comme genre vidéo la jëkkër su ko fekk da nga koy répété di ko répété ba mu bëri pour muy mën a daw ba vidéo bi jeex fi vidéo bi yem rek ñu yemale ko foofu voilà léegi lii tege si moom mooy li nga xamante ni moom mooy 100 000 abonnés yi moom tamit image GIF la moom dañoo dem ci benn site internet rek créé ko foofu moom tam bind 100 000 abonnés def ko image GIF pour tàq-tàq yi di si nekk noonu rafetal voilà ñoo itam teg ko voilà jeex na boo ko tegee comme tam GIF mënoo ko xëcc dañ ko répété moo tax nga gis mu bëri nii yëpp dañ ko répété rek voilà léegi bii tege si bi dem même internet bi lañ dem même canal bi ñu defaree bind bi site bi bokk même site bi ñu defaree bind bi nga xam ne mooy 100 000 abonnés même site bi lañ defaree bind bi muy objectif bi ak abonné bi voilà objectif baa ngi nii ñu xëcc ko moom comme PNG kase la abonné tam fa lañ ko bindee site boobu dinaa leen ko wan léegi cool text la fa lañ ko bindee moo nekk nii léegi yéegal tuuti wana xool ba xam na moo des dina bëggee parce que tam programme yi mu ci ubbi moo bëri te bokkul maa ngi bi Windows DRP bi logiciel montage bi ak logiciel bi film écran ak internet bi en même temps moo tax mu bëggee ngeen jéeg maa ngi si jéegul voilà léegi gis nga image bii nii même chose ji nga image la boo xam ne ji nga dañ ko jël ci internet moom tamit rek teg ko ci voilà am na la moo des image bu rouge bu ndaw bi tamit mel ni pour live bi feeñaale fii symbole live la dañ ko jël ci internet moo nekk nii moom tamit ñu teg ko Galsen Tube bi même image même chose dañ ko jël ñu teg ko voilà mu des lan flèche bi ji nga moom tamit GIF la mooy flèche boobu ñu teg faral teg si vidéo yi ñuy def moom da comme du taawee ko dañ ko jël répété ko ba vidéo bi jeex bi ñu ko defaree léegi ba li yëpp egg léegi boo defee am nañ suñu ingrédient vidéo bi comme ni ñu ko bëggee Sadio Mané mu mel da lay demandé nga abonné ci canal bi voilà léegi lu ñu def convertir ko lancer ko exporter ko mu nekk vidéo waaw nii lañ defaree vidéo bi voilà tëj nañ foofu léegi ñu ñëwaat ko war na ñu defaree vidéo bi bu ñu ko defaree par convertir ko ñu ngi vidéo baa ngi nii voilà vidéo bi moo nekk nii xam ne mën nañ ko lancer nii mu daw moo nekk nii léegi vidéo bi lañ jël clic droit copier fii mën nañ ko tëj voilà tëj ko après ñu pousse OBS bi tuuti pour nga gis wala ñu wàccee ko sax benn yoon ñëw fii si ordinateur bi nekk en ligne daal koy paste coller ko fi léegi bu ko defee ñu coller ko fi mu jeex mu dugg mi ngi nii pour ñu wan la li nga du yàgg parce que vidéo bi 1 minute sax matu ko voilà gis nga
vidéo bi nga copier nañu ko voilà mu dugg ci biir ordinateur ñëw suñu bureau voilà gis nga nii lañ ko defee defar vidéo bi ñëw indi ko ci DRP bi léegi lu ñuy def wàcc jël OBS bi mu ngi nii voilà mu def ko plein écran rek benn yoon comme ñu ngi ci biir gis nga OBS baa ngi nii léegi comme ni ma la ko waxee dugal nañ ajouter source média indi li nga xam ne mooy Sadio Mané bi voilà léegi bi ñu ko indee xam nga bi ñuy monter vidéo bi bouton s'abonner bi defaale wuñ ko te mënoon nañ ko si defaale mais maa ko bàyyi woon ni mu vide pour su dee bouton s'abonner laa fi bëgg a def ma def fi bouton s'abonner su fekkee dama fi bëgg a def li nga xamante ni mooy compteur abonné ma def fi compteur abonné waaw na ñaar yëpp dinaa lay woon nuñ koy defee nii bu dee bouton s'abonner bi nga fi bëgg a teg après te da nga kaa indi ba pare mais nag su dee yow bouton s'abonner kese nga fi bëgg a def nga defaale ko ci montage bi moo gën ce qui fait boo ñëwee fi vidéo bi rek ngay dugal jeex na amul leneen looy def waaw su dee nag comme da nga kaa def comme nii comme ni ma def nii defoo ci bouton s'abonner bi soo ñëwee mën nga cliquer fii média nga ajouter source média bouton abonné voilà ok ngay jëli fichier bi moo ngi download yaakaar naa wala mi ngi nii voilà léegi nga def en boucle ok moo ngi nii voilà léegi wàññi ko voilà wàññi ko léegi nag xam nga bu tegee nii ci kaw affaire bi day ñaaw fond vert dama ko bëgg dindi nga clic droit nga ñëw fii filtre nga cliquer filtre soo cliquer filtre léegi nga ñëw plus soo cliquer plus après léegi fan ngay ñëw nga def incrustation par chrominance key chrome nga cliquer ko soo ko cliquer nga def ok boo defee ok gis nga dindi na fond vert bi waaw lan ngay def léegi après nga fermer voilà boo fermer gis nga sa bouton s'abonner des na fond vert bi dañ na léegi nga jàpp ci affaire rouge yi xëcc ko teg ko fi nga ko bëgg a teg voilà mu ngi fii lañ ko bëgg a teg voilà fii lañ ko bëgg a teg gis nga voilà noonu lañ ko bëggee yaa fii nag yow daal yaay xool ni nga ko réglé ko ba di nga ko bëggee juste fi nga bëgg mu teg mu feeñ fa voilà fii baax na voilà léegi jeex na gis nga nii lay demee gis nga bouton s'abonner baa ngi ñëw normal nii mooy ni nga xam ne moom nga koy defee mais nga comme lu ma la wax bu dee bouton s'abonner rek nga bëgg a def nga def ko ci booy monter vidéo bi ci sa logiciel montage moo gën voilà bu fekkee nag léegi nekkul woon bouton s'abonner nga bëgg a def mais compteur abonné mu nga bëgg a def voilà bu boobaa léegi ñu ñëw wàcc ci tuuti voilà compteur abonné bi ñu dem si ordinateur normal bi fii ñu xool ba xam son baa ngi ñëw léegi lan la ñuy def léegi pour compteur abonné bi site internet bii ngay ñëw mu tudd compte live compte point live waaye compteur live léegi boo xoolee boo ñëwee compte live di nga wàcc tuuti fii la lay demander compteur lan nga bëgg nga cliquer fii defal na la fay YouTube di nga compteur view YouTube view yi am si sa YouTube nga bëgg wala abonné yi am si sa YouTube nga bëgg wala Instagram wala TikTok et cetera Dailymotion yëpp voilà comme ñun souscriber lañ bëgg maanaam ñi ak compteur abonné nga cliquer compteur abonné après nga dugal fii sa lien wu canal wala sa ID wu canal waaw boo dugal dem ñu dugal ID bi def recherche boo recherche ji nga mu indi la sa canal ci suuf voilà bu la indilee sa canal nga cliquer ko léegi sa canal day ubbeeku gis nga mu defar la sa compteur canal moom la lay defal nii compteur bi nag nga bëgg a def ci OBS mu ciy feeñ waaw léegi lien bi ngay copier voilà léegi bu ñu copier lu ñuy def réduire ñëwaat ci suñu ordinateur DRP bu ñëwee suñu ordinateur DRP lu ñuy def dañuy ñëw cliquer Google waaw bu ñu cliquer Google ci biir DRP bi mu ubbeeku voilà léegi ñu coller fi li nga xamante ne moom mooy suñu lien bi ñu copier fële muy compte live bu ubbeekoo voilà bu ubbeekoo nag léegi-léeg mu ubbeeku pare demander la ay numutati ay benn affaire cookies bu la ko demandé nga tëj ko exemple xamoon la ko moo gën rek voilà xamoon la ko ñu def incognito voilà mu ngi nii parce que boo ko tëjul waaw comme lii boo ko tëjul lii
moom mooy feeñ day bloqué image lu war a génn bu defee cookies nga def ak grid gis nga tëj na lii mën nga ko tëj publicité la voilà léegi liy génn fii moom mooy génn ci écran bi voilà te loolu lañ soxla waaw bii la ñuy tëj voilà bàyyi bi voilà léegi ñu wàccee ko moom sës pour ci suuf duñu laal côté yi rek après la ñuy dagg di nga comprendre voilà léegi lu ñuy def ñëwaat ci OBS waaw mais fenêtre Google bi bu ko tëj léegi nga ñëw fii nga cliquer la ñëw capture de fenêtre fii ci kaw soo defee capture de fenêtre nga def OK après la ngay def nga ñëw barre bii nga cliquer ci kaw nga ñëw gis nga moo ngi ni compteur live bi lañ soxla nga cliquer ko boo cliquer compteur live ubbeeku na nga def OK soo defee OK léegi lan ngay def xam da nga ko war a wàññi parce que sinon day nëbb sa image nga du clic droit ñëw filtre soo cliquer filtre après nga ñëw plus soo jógee foofu nga ñëw rogner encadré après nga def OK après fii mun nga def ñu def 350 xool ba xam 350 yi nga daggal nañu ko fii léegi ñu war a dagg côté bii tamit dagg gauche lañuy dagg non en haut droite la ñu war a dagg nañ gauche ñu war a dagg fii soo cliquer fii dala koy daggal mais par tuuti la koy def mun nga dugal fii chiffre bu ëppee nga wàññi voilà ñu dugal fii def 300 exemple 300 yi nga daggal nañu ko mais dañoo bëgg mu egsi fii kon ñu def 350 voilà 350 ba léegi moo fii tolloowul fii nii espace bi lañ bëgg mu des foofu 350 mën nañ def 360 ñu xool 370 baax na waaw léegi ci kaw moo ci des haut bi lañu war a dagg mi ngi nii en haut léegi moom mën nañ def 300 tamit ñu xool 300 tuuti na def 400 tuuti na mën nañ def 500 waaw 500 daa mel ni ci wàll gi dañu def 550 voilà waaw nii baax na même suuf subscribe yi mën nañ ko dindi voilà ci suuf mën nañ def par exemple 50 ba xam ñu xool non 50 ëpp na ñu def kon 30 voilà 30 baax na waaw li ñu soxla ko sa génn la léegi lan la ñuy def bu ñu neexee mën nañ dindi fond bi voilà ñu cliquer fii def incrustation par luminance lumina key nga cliquer ko def OK léegi mën nañu régler fii fond bi voilà gis nga fi mën nga régler nga xool ko ba mu liis daal voilà fii ngay régler ba nga am li nga bëgg ci bind bi voilà boo régler ba am li nga bëgg ci bind bi ni nga xam moom la bindee fond bi dañ na léegi lan ngay def nga def fermer boo defee fermer mi ngi nii noonu ni nga bu amee nga ko ni nga ko bëggee voilà mi ngi nii gis nga voilà compteur bi bu fekkee da nga ko bëgg a teg fii nga teg ko fii ce qui fait que bouton s'abonner bi moom ngay nëbb dootul feeñ waaw tëj nañ ko dootul feeñ léegi gis nga compteur abonné bi moo fi feeñ jeex na voilà nii la ñuy def rek compteur abonné ci li nga mooy OBS ci live bi bu la neexee nga dindi compteur abonné bi da nga ko bëgg dindi nga tëj ko ñu bind bouton s'abonner bi moom la ñu bàyyi mu feeñ voilà jeex na léegi ñaar yëpp ñu ngi fi bu la neexee nga bàyyi ni mo ni nga xam ne vidéo bi daal boo ko defee ci OBS ni nga koy defee léegi nag nekk bi mu nekk fii mi ngi daw ci sa canal YouTube ñu dem xooli ko ci YouTube bi moo ngi nii voilà nga ma tëj son bi gis nga gis nga nii léegi leer na comprendre nga ni ñu koy defee luy yomb la léegi nag am na lu ñu la waxoon dañ la ko wax ci fin bi muy live bi njëriñam dafa bëri bi ci njëkk mooy dafa lay positionné ci kaw waaw loolu lan mooy loolu mooy xaar par exemple ma dem connecté wu ci beneen canal par exemple ma connecté ci canal Waxma bi pour nga mën a gis di la ko wan di la ko wax di la ko wanaale mooy gën a pratique gis nga par exemple maa ngi connecté wu ci canal Waxma bi képp koo xam dafa abonné ci sa canal
même bu fekkee defuloo bouton kii bi bouton cloche notification même bu dee cliqué wu ko abonné nañ ci sa canal boo defee live YouTube da koy yëgal ni def nga live gis nga nii à gauche gis nga ñi def live ñoom lay indi ci kaw canal yi nga abonné yëpp même bu doon junniy canal kenn def ci live ki ñu def live même bu fekkoon moom nga mujjee abonné moom nga wala nga abonné nga si bu yàgg xam nga liste bi gudd na di boo cliqué fi ne li ñeneen am na ñoo xam ne abonné nga si mais xamatoo sax ndax abonné nga si ñoom mais bu ñu defee live YouTube da leen di remonter da lay remonter ci ñi nga abonné ñëpp ñi def live lay remonter indi leen ci kaw gis nga moo tax ñi ma abonné ñëpp ñetti canal actuellement ñoo ci def live bi si njëkk ji nga mooy xam nga canal bi wax ma la wala connecté wu wax ma bi canal bi abonné Pape Mor Lo bi moo ciy def live ak 2STV ak Asfiyahi ñett yi actuellement ñoom kese ñoo ciy def live voilà moo tax ñooy ñëw ci kaw bu fekkoon live dañoo arrêté seen live yeneen di def live ñooy ñëw ci kaw lii nag promotion la boo xam ne jarul xeeb voilà muy premier avantage boo xam ne live am na ko YouTube da lay defal promotion voilà ci ñi nga xam ne abonné ni pour ñu gis sa live pour mën ci ñëw léegi bu ñu gis live di ci cliquer YouTube live boobu da koy gën a wan ñeneen pour ñoo ñëw cliquer ci loolu avantage bu mag a mag la beneen avantage bi tamit muy comme ni ngay demander nit ñi ñu abonné dafay yokk abonné mën nga ko utiliser di demander nit ñi ñu abonné waaw comme ni ma ko defee ci vidéo bi Sadio Mané bi ak beneen bi ma dugaloon bu zone bi tam dama ko dindi sànq voilà ni ngay demander nit ñi ñu abonné nit ñi bëri bu ñu gisee vidéo bi loolu mën na leen motiver ñu abonné loolu tam avantage la boo xam ni am na ci live loo xam ne lu jarul négliger lu am solo la dina yokk abonné dina yokk vie te tam dafay augmenter tamit ci wàllum monétisation parce que vidéo live bi tamit en même temps mën nga kaa monétiser ce qui fait képp ku dugg ci live di ko seetaan su publicité dawee da nga ciy gagné voilà ce qui fait que live moo tax am na avantage yoo xam ni am na ko am na nag tamit système bii ñu leen woon am na beneen avantage mais avantage boobu comme dafa àndul ak règle yi moo tax duñ ko si mën a waxaale quoi waaw mais DRP bi am na lu bëri loo ci mën def ci sa canal YouTube mais comme ñun jàngale bi dañoo préféré di foxee gi li légal yi yenn yi nga xam ne légal YouTube da koy bañ ñu koy bañ a jàngale ndax nit bañ ci am problème di ñaa si yow lañ ko gisee loolu lañ ciy éviter waaw mais am na yu bëri ci DRP bi daal boo xalaatee tuuti am na lu bëri loo xam ni mën na la ko indil soo ko utiliser ak xel voilà loolu daal foofu lañ ci mën a yem nag léegi nag ñu dem ci DRP bi wan na nu ñu koy tëjee voilà DRP baa ngi nii yaa ngi doon def léegi c'est très simple mun nga ñëw fii ci kaw mooy sa DRP bi xam nga dañ ko defuñu ko plein écran nii wala defuñu ko plein écran mun nga ñëw ci kaw wala nga yéegal ko bu dee plein écran la nekk nii plein écran nga ñëw tëjee ko fii boo cliquer fii mu demande ndax wóor na da nga bëgg a génn ci ordinateur bi nga def waaw ok gis nga ordinateur bi tëj na voilà tëj na voilà ci nga tëj nañ DRP bi tëj na te gis nga live bi nga kon ne daw ji nga ñu rafraîchir page bi gis nga live baa ngi kon ne daw te ordinateur bi mooy def live bi connecté wu ma ci instant bi waaw loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon tey G bi soo ko cliqué di nga abonné ci canal bi boo ko cliqué abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliqué di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf